tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñu na leen si topp ngeen di topp seen bi saa su nekk comme ni ñu leen koy waxee toujours fekkee gan nga ci seen bi bul fàtte abonné bës cloche de notification bi aimé vidéo bi moo ngi noonu ñu ñëwaat nag si ay révélation yu am solo. waajal le 27 septembre waaye tamit le 17 novembre dinañ si ñëw ak ay jàngat yu am solo ban taxawaay ba patriote yi war a taxawee jamono bii nii bala ñu say ñëw nag dañuy wax tamit la nga xam ne xew na Touba Mbacké mu nekk tamit lu dawee di doy waar lool ginnaaw inondation yi am ku fa ñàkk bakkanam waaye tamit la wër jumaa ja Touba mën nañ leen ndox ma fees na fa tell mu nekk nag lu doy waar bi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dina dem États-Unis le 21 septembre ngir teewee assemblée générale bu ONU mu ngi noonu mu nekk information boo xam tamit daat nay jib na dinañ si ñëwaat xam naa gën koo yaatal si xibaar yi nga xam ne nag dina leen ko dégtal bàyyi leen nag ak vidéo bu am solo bi nga xam ne nag dina leen ko dégtal. maakaam Sonko Diomaye yal na yàlla taxaw leen yal na yàlla may leen ndam ci kaw noonu yal na yàlla na sax yu pexe noonu gàcce noonu toroxal noonu tas yaakaar noonu Sonko Diomaye yal na yàlla jubali leen taxawu leen seen gouvernement bi yal na yàlla jubali leen boo jul képp ko dugg seen gouvernement di yër ak a jéem ak lu bon yal na ko yàlla toroxal képp ko nam dëgg seen dëj yal na ngeen dëgg dëjëm lu ngeen yóotu yal na ko yàlla yombalal teg ko seen loxo lu ngeen bëggee xettali Sénégal yal na yàlla xettali ngeen xettali Sénégal yàlla gunge leen saxal leen ci Sénégal gi ci barke leeru alxagar barkar bu kaba ci sallallahu nabi yàlla yal na yàlla wàcc xéwal ak wërsëg ak teraanga àdduna alaxira seen kaw mucc ne ci gàcce àdduna alaxira ku leen yéene lu bon yal na cay des moom yal na ku leen xaar yal na xaddi ku leen xaar ci lu bon yal na xaddi ku leen jéem a yéene lu bon yal na fande ci sallallahu nabi yàlla Sonko yàlla nga gudd fan ak Diomaye yàlla nga doon président Sénégal Afrique adduna ndar këpp yàlla am na ko mën na ko yàlla def yàlla yàlla ibbi la wërsëg yëpp ci yaa fattaxu yaa razaqu ci yaa antal wahabu ndam li yàlla may yonte yàlla Musaa ci kaw Firawna sa ñaan bu nangu bu yàlla na ko yàlla saxal nangu ko ci sa kaw yàlla na yàlla may la ndam ci kaw Macky Sall ci kaw ñëpp ñi nga xamante ne dañ lay bañ yàlla na yàlla torox leen gàcc leen yàlla nga dëgg seen dëj ñoom ñëpp benn par benn ci sallallahu nabi yàlla sama gars yi focus ci le 27 ne ñëpp wuy ji Sonko bu leen fi tontante bu leen tontu kenn focus ci le 27 bu soobee yàlla ne ñëpp wuy ji Sonko toroxal ay noonam wax ji ngeen di dégg ak yëpp bu kenn tontu bi mooy le 27 ñëpp wuy ji Sonko ñu xam ne Sonko ña ko xeexaloon tey ba teg ko ci nguur gi ñu découragé ba ñu dee noonu nañ ko gunge bu mu liggéey réew mi ñëpp dégg na ñëpp focus ci le 27 bu ñu jógee ci le 27 li ñëpp focus ci le 17 wala leen di buur iñaan fonkul yàllaay maye waaw iñaan fonkul yàllaay maye Sonko li mu fi daj kenn daju ko fi waaw ginnaaw ñi dee dégg nga si te bu yàlla nangu woon ba tey dee na suy nañ ko poson def nañ ko lu ne dégg nga si poisonné nañ ko nit di woonu poson sax nuyu ko dara yàlla bañ ñuy jëfur dama ni les détenus politiques liñ fi daj kenn daju ko ñeneen ak ñeneen ñoonu ku nekk ak sa métti waaye dama ni bu leen xadd bu leen yàqamti billahi wallahi Sénégal day baax gis nga balaa neex metti nit ku ne da nga koy xool bala ngaa am sa kër tey tabax ko bala ngaa jënd oto li nga doon daw di njëkkante oto yi bala ngaa tabax kër li nga sonn ci luyaas yi doog a am kër foofu ngeen koy xoolee balaa neex metti Sonko toog mu neex rek déedéet baaxul Sénégal foog nattu yàlla teg na ko dëgg nga neexal Sonko bala moo jot réew mi yàlla da koo teg natt kon balaa réew mi neex foog yàlla teg ñu natt bi yëpp ku leen wax ni yàlla salte la ak njabarkat yi fétiche yi fi Macky Sall bàyyi yëpp la yàlla di raxas bu yàlla di raxas tëlim foog mu metti moo góom booy faja yem bala moo wér foog mu xaw a teg ay der tuuti sama gars yi bu leen xaddi barke alxuraan bu leen xaddi yàlla bëggul koy xaddi dama nuñ leen dana neex lépp lu ngeen meroon di ngeen ko reetaan bu soobee yàlla incha allah di ngeen kontaan di ngeen bëgg ci kàttanu yàlla képp kuy gunge Sonko wëlbati ko di wax lu ñaaw ak di def lu ñaaw wala yàqamte wala di xaddi naan Sonko li Sonko bu leen ko ci topp am na ñoo xam ne faruñu fenn am na ñoo xam ne dañuy gunge ak réewonde am na ñoo xam ne dañuy gunge ak ñaaw làmmiñ am na ñoo xam ne dañuy gunge ku respecté wul ña nga xamante ne ay kilifa respecté woo kenn respecté woo sa ndey sa baay doo respecté keneen su fi toog di ŋàññi ay ñu nekk di ŋàññi ku ne xam nga ne boo ànd nit ba yàgg ŋàññi ko duñu saf ku bàyyiwul koo bokk ndey ak baay doo bàyyi keneen ku bàyyiwul sa doomu nijaay doomu bàjjan doo bàyyi keneen ku bàyyiwul sa dëkk nga dëkkal doo bàyyi keneen muy ñëpp laa wax man waaw am na ñoo xam ne dañoo ànd ak Sonko ba yàgg wëlbati ko di ŋàññi kooku jiitaluñu seen xol ànd ak Sonko nit ki da ngay ànd te yàlla tax booy ànd na sa intérêt personnel kooku booy jëfur doo ko tey sama gars yi nañ leen ànd ci ngor àddina yemul fii àddina saxul ana ñu loo xamul ñëpp dee nañu te dañuy dee
dara jarul yàqamti man da yàqamti ma sama wërsëg yàlla joxe wërsëg lu ma boole ma am lu ma boolewul du ma am jàmm sutura moo ma gën a lu ma am sama gars yi nañ leen nekk ay nit te gëm yàlla te ànd ak yàlla mi ngi noonu ku nekkul nit gëmoo yàlla doon naa fekk voilà dan nañu yàlla mosal ci naa fekk ak bon ak soxor ak iñaan ñu dañoo toog tombe ci nawet te gis ngeen Macky Sall li mu yàq Macky Sall lépp luñ ko joxoon lépp lu mu leboon naan da koy defar ci nawet bi lépp la ni tungaaj ay doomam di jaay ay hectare oto jabaram fu ne mu tabax fa ay banque lu ne mu am ko ñun dañoo toog ci nawet dañoo toog ci nawet nit nag mënoo toog juróom-ñetti weer def fi dara Sénégal dafa yaatu te rëy beneen bi mooy dañu yàq Sénégal yaxeet ñii fi nekkoon dañu yàq Sénégal yaxeet dañ ko yàq yaxeet ñii du ñu nit ñu baax ñii du ñu nit ñu baax bu leen kenn divertir tali yaa ngi ñu ngi commencé defar nànk-nànk leneen ak leneen nawet gaa ngi nii ibbeeku na ñi fi nekkoon yu Macky Sall yi bu leen fàtte ñu baleeguñ leen ba ñu set yow nagam booy tuxu sax da ngay roñu nànk-nànk di roñu nànk-nànk ensemble député yi defuñu fi dara transmis defuñu fi dara sàcc suñu alal bi yëpp tënk ko waa léegi nag lu ñuy gaaw di yàqamte ci nawet la ñu toog ah sama gars yi nekk li nit góor du xaddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam saxaaba yi ba la ñu ko wuy si ba mat dafa ñaan balaa diine gi di ñëw ba dafa ñaan anama tey diine gi lu mu gën a wuyusee ci ginnaawam kon sama gars yi buñ leen yàkkamti wërsëg gàtt fan rek yàkkamti sa wërsëg gàtt fan rek yow ñoo xamante ne dañ toog ne carrément duñu leen seetaan ngeen nguur ci jàmm ak dinañ leen yàqala yooyu ah am seen ku ne ñu taxaw loolu ci plateau yi di wax ñoom ñëpp leen yëpp dinañ dugg ci kaso bi kii Youssou Ndour ibbi télé Bougane Gueye ñu mel ne ay góor jigéen formation yu bon yooyu xeetu fo bu ne ñoo ko indi Sénégal ah ñàkk si fay seen patente bi ñu leen fayloo rek moo xëtt seen xol yi ñuy fen lu am ak lu amul ñoom duñu fen lu am mukk lu amul rek la ñuy fen pour féewale askan bi loolu yëpp ñu koy pexe benn nit àdduna rek këpp di la xeex man de du ma mas a xaddi Ousmane lay défendre tey askanu Sénégal lay xeexal du ma mas a xaddi ci kaw suuf du ma mas a xaddi ndax xam naa li yàlla wax du ma xaddi mukk ci kaw suuf jullit buy xaddi gëmoo yàlla sama gars yi lañ leen gëm yàlla ànd ak yàlla liggéey suñu réew gis nga réew xol bu rafet a koy defar booloo nekk benn waaye ànd ak nit ba mu neex la seppee ko fee di ko ŋàññi àndoo woon ak moom da nga ci duggoon pour yéen la fa ne génn xaaw yu sutura war a wax waaye Ousmane kenn mënta xaaw yu suturaam barka alquran kenn mënta xaaw yu suturaam nit nag moom du ñaan sulaar bu la bëggee wax dara dem mandi la moo ti dal nag ñu ci bari réew amuñu yar amuñu teggin dégg si di wax lu leen neex def lu leen neex fu leen neex féete bu féetee fii tey seen yooyu gis nga góor dafa am lu mu war a jommal boppam nit ki da ngay féete fii ñu xam ne fii nga féete waaye wax ju ñaaw ju ñëw nga dugg ca boo ca amee gàcce di jéem a rafetal naan loolu dama bëggoon c'est-à-dire jaam yi rek ko koy def ak ñu góor a di ñi nañ leen bokk ndey bokk bàyyi xol yi néeg yi dara xatul xol yee xat waaye ku ci sa xol xat boo duggee ci bàmmeel xam ne bàmmeel la gën a xat nit ku ne sa xol la yàlla fay nañ leen ànd liggéey Sénégal mag ñi bu ñuy xiiroo ŋaayoo xale yu màggagul lu ñuy def nañ leen di liggéey Sénégal ànd ko jikko bu rafet ak xol bu rafet ragal xañe féete rek xañu wërsëg waaye bu mettee ma daw jaam rek ko koy def